jërë ngeen jëf mbokk yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp suñu chaîne bi di BDO TV laata loolu kuy gan ci page bi ñu yëgalee wax nga abonné tey bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñu dugalati rek nga bokk ci ñu koy njëkk a jot directement ñoo ngi leen di wax ngeen abonné ci chaîne bi bu baax a baax ngir dooleel ñu ñuy mën di jàllale xibaar yi ca na mu waree di like ndax lu am la ci am solo la ci vidéo bi te di ko partager te di bàyyi seen i commentaire ci vidéo bi ndax lu nu amal njëriñ la. ñu door xibaar yi doore kook collectif yi nga xam ne ñoo ay avocat yu Ousmane Sonko maanaam mbooloo mi nga xam ne mbooloom avocat yuy défendre Ousmane Sonko ci ay dossier am jëmoon ci li nga xam ne moo di wàllum Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ki ñu ciy dànkaafu tey nag di ci communiqué ñoom avocat yu Ousmane Sonko yooyu du kenn ku dut ministère de la justice Ismaïla Madior Fall ndax ci le 12 bi nga xam ne passé nañ ko nii ci télé bi nga xam ne moo di Sen TV moom Ismaïla Madior Fall da cee daal di yëkkati ay kàddu ci émission bi nga xam ne ki nga xam ne moo ko doon précisé di Baye Omar Gueye moom moo di animé boobule émission Ismaïla Madior Fall nag collectif ñi nga xam ne ñoo di avocat yu Ousmane Sonko daal dinañ naqarlu li nga xam ne jot na ko fësal foofu ca émission ba maanaam ci ay waxi ak ay position yoo xam ne jël na ko jëmee ko ci seen cliente bii di Ousmane seen client bii di Ousmane Sonko ndax da ko daal di sujet rek ba daal di teg ay daan yoo xam ne yum jëlal boppam la ci ay position yi boppam ba tax na kuréel googu nag di kuréelu ko avocat yi Ousmane Sonko maanaam ñi nga xam ne ñoo koy défendre ci wàllum yoon ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax ci émission bi nga xam ne Ismaïla Madior Fall daal dina ko amal moom ministère de la justice ndax ñoom jàpp nañ ne dossier boo xam ne yoon àtteegu ko nit war a see mën a jël benn position koo xam ne it rawatina na yow ab ki nga xam ne moo di ministère de la justice nga kon waroo jël yenn mbir yi di ko féetile fenn ci lu dut yoon dafa daal di jël ab dogalam ba mu leer naññi. lii lañ leen andiloon ci li fi gën a fës ci xibaar woo leen di abonné ci chaîne bi di partage vidéo yi bu baax a baax ndax lu ci am solo la beneen xibaar yi ngi nii kii di doomu doomu ki nga xam ne moo di imam Alioune Badara Ndao yal na ko yàlla yërëm jógee na fi ci ay weer yu passé ñu ngi koy ñaanal yàlla fa mu nekk jàmm yàlla na fa sax moom ki nga xam ne moo di Ousmane kii nga xam ne moo di imam Badara Ndao ku nekk xàmme woon ko ci xeexal l'islam waaye xeexit notel gi nga xam ne ñu ngi koy noot askanub Sénégal ab doomam bu jigéen moo daal di woy ji sunu borom fekki na ko moom doomam bu jigéen boobule loolu la ñu jot a xam ci ay xibaaram dinañ leen ko toppal ba mbir mi gën a leer ci kanam tuuti dinañ dikkaat ak yéen ci xibaar yi ngir gën leen a leeral doomu ki nga xam ne moo di imam Badara Ndao boobule ak gaañoom nu mu fa demee ak yeneen xibaar yu gën a wóor waaye ndaw sooy sax mu ngi woye ci turam Khadija Ndao di fiisub imam Badara Ndao lii lañ leen andiloon ci ay xibaar woy leen di abonné ci chaîne bi di partage vidéo yi ndax lu am solo la